Écoute sur RFM. Écoute sur RFM. ay ci jërëjëf Abdoulaye Diop jërëjëf Yacine Digital ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM la rajo leader yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ma ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane waaye tey dañu ci ànd ak l'homme passe partout ndax Ndiaye lu ne fang kenn du ko jeex Abdoulaye Diop li nga am ci information baaxul sama information moo gën bi nga am baaxul te ci kanam balaa émission bi jeex naa ko leeral wax la ni sa information ki la ko jox la bu baax bi ma am moo baax li téye Ndiaye ba xëy siwul tey man maa ko xam Bane maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar bu baax di ziar passe partout di ziar Ndiaye. yaa di ko féliciter mook soxna si rek. yal na leen yàlla jubóole. yal na leen yàlla jubóole bu baax a baax. amiin yaa rabbi danañ am njaboot gu barkeel. amiin te mu bokk ci sëy yi gën a màgg ci sëy yi. amiin yaa rabbi waaw di ziar waa réew meeg ñëpp waa bitim réew di leen ñaanal jàmm. na ñëpp am jàmm. na sëy yëpp am jàmm. kër yëpp am jàmm. njaboot gi am jàmm. Sénégal am jàmm. doomu Sénégal yenn bitim réew surtout am jàmm. ndax ñooñu kat suñu amul jàmm dina am kër yoo xam ne fii ci Sénégal duñu am jàmm. dëgg la de waaw donc ñoo nit bu leen kenn fàtte ci ñaan ndax ci réew mi lañ bokk bépp sénégalais bu ne bitim réew rek yal na la yàlla defal jàmm. yal na seen jàmm yàgg. yàgg na noo def ci réew mi. waaw ay jàmm di fi dagg ay buumi gàcce. di fi def ay teranga. loolu la ñu def ko fi en tout cas xamu fu ñu nekk. fu ñu ñuy déglu waaye yal na yàlla defal leen jàmm. yal na seen jàmm yàgg l'homme passe partout. Ababacar maa ngi lay bëggee. maa ngi lay siyaare bu baax a baax. mbaa mu ngi dox. ñu ngi sant bu wér. jaajëf maa ngi lay nuyu di nuyu Bane. di nuyu auditeurs yëpp. di leen siyaare bu baax a baax a baax. ak waa Kaaru Njël. waa Fajar gi. waa Kaaru Fajar. barke Rasulullah ñoo ñëw sa waa AIC. yow man foofu laa far. ñoom it yàlla na seen jàmm yàgg. yàlla na seen jàmm yàgg. Bane fu nekk lañ nekk. Bane fu nekk ngeen Ndiaye fu mu dem. Ndiaye non fin émission bi. Ndiaye dañoo yaakaar ni dafa jël soxna moo tax ñëwul nit ñee ngi wax. naan dafa dem liñ de miel ku ne di wax. Ablaye Diop mais fekk na ma ci biir ma toog ne ma Ndiaye damaa dégg ne man ko def leen nànk. parce que man yaakaar naa ne man la mujjee woo fii ci kër gi. ndax koo xam tey suba la woo léegi bi may ñëw. kon man la mujjee woo. fi mu nekk man naa ko xam. bu émission bi jeex. te ci kër gi la jëlee dégg naa léegi jël ci kër gee xew de. consommons local gi. sa waay bañ ko dalee wax yàgg na de. c'est que askan wi. te bàyyi seex lan dalay wax naan consommons local. waaw c'est que Sénégal dañu war a xam ni xale yi jigéen ñi nekk guddu Futurs Médias tey génn ci télé bi di wax ci rajo bi. ñi génnul ñoo gën a garaaw. ñoo gën a tarkal la. ñi ci bureau yi. kuy jël na nga jël ñi ci bureau yi. xale ya naan tarkal la. xale bii dafa tarkal la. non ñi ci bureau yi beneen affaire. ay poison lañ ay poison domicile. man maa ngi ciy xool ñi ci bureau yi. dégg nga li la laay wax sax. dégg naa ko mais maa ngi ciy xool. man nag moom pour mu leer ñëpp. waaw xooloo kenn. waaw non kay Bane li xewoon Amérique. te yënga réew mi fi mu toll nii. waaw. mooy umu. waaw ñu ngi koy waxee fu ne. umu ak tantam bi sage-femme bi. waaw nu mu juddoo fu mu juddoo loolu yëpp réew mi ngi koy laajte Bane. fi ñu toll nii suñu yaakaar rek suñuy nopp yëpp a ngi sa loxo. waaw dégg nga li ko bàjjen bi li ko tante ji waxoon. mën nga cee ñëw ba sa waay. waaw tante ji pour rappel mooy ki nga xamante ni nee nañ sëru ki nga xam ne moo ko yaroon la yaayam. ki génn àdduna waaw moom moo doon liggéey Abass Ndao. ñu ngi fàttali ni aussi jéem nañ koo jot nag. jéem nañ koo jot jaar nañ ci doomam aussi bu ñuy wax Alpha. mais ba léegi amuñu benn réaction. bu jógee ci ñoom. mais tante ji. moom moo ko waxoon ne ko. bi mu juddoo. daf ko fekk. yaayam buntu Abass Ndao mu koy xoj ci benn foos. loolu version boobu la ko tante ji jox. ci la ko récupéré nee na. dem jox ko sëram. dem jox ko sëram. voilà léegi nag bi mu ko joxee sër bi noonu ci leen dem États-Unis ak la fay xew yëpp defe naa nit ñi déglu nañ ko. mais ndaw si tout le temps xale bu jigéen bi dafa continuer ay investigation jamono joor yaayam mi ngi tëdd feebar. muy wër di laajte ba tey. muy wër di laajte xool ba xam li ko tante ji wax dëgg la wala du dëgg. mais ci ay kii yu ñu def. yéen it seen investigation waaw investigation yu ñu def ci tante ji ndax sage-femme la woon. gis nañ ni du woon sage-femme
amoon na ay jamono ay politiciens dañ daan jël ay nit di leen dugal ci benn hôpital rek di leen liggéeyloo mooy recrutement politique yooyu noonu ca la maire ba bokkoon ca jamono yooya musul nekk sage-femme te am na ci yeneen yoo xibaar yoo xam ne am nañ ko ci maire bi su fekkee mi ngi déglu accusation yu toll nii su lu ko af xale bu jigéen defee nga ci rajo ñëpp di ko dégg war ngaa mën a ñëw def ci ay tontu def ci ay leeral parce que lii du ay accusation yu ndaw déedéet ginnaaw nag biñ la woowee jotuñu la ñu woo sa doom yónnee ko lépp li xale bu jigéen ji wax réagiroo donc mooy loolu li xam maire bi li muy wax nag doom ji am na wala amul dañuy continuer toujours déglu tante ji ak xale bu jigéen bi fi ko doon tànk te doon jaarale ndax xale bu jigéen dem na ba gis benn xaritam bu jigéen buy jaabal bu doonoon doomu kilifa gu mag gu ne fi gu gaañu maire bi dem seeti ko ni ko sa xarit nangam da nga nekk ak moom Amérique maa yaayam expliqué waat ko ni mu juddoo ba xale bi dagg paas ñëw fii toog ak moom déglu sama benn xarit doom la si dem si yàlla rôle bu mu joué woon Atlanta bu rafet moom ak magam waa d'ailleurs temps yi nga xam ne mënuma sax génn sama néeg parce que kooku dafa ñëw Sénégal sama tante ba muy dem foofu sax xamul ne kooku moo ngi fa ndax ba mu agsee dafa laajte mu ne ana yaayu kiñ naan mooy xaritu ummo man mi xaritam laa mu ne ko yow la diw kon mu ne ko waaw man la diw mu ne ko numéro ummu laa soxla ko ne ko tata man mënuma joxe noonu numéro ummu te xawma la nga baal ma mu ne ko man ndayam laa ko ne ko yow yaay ummu mais yaay ummu mooy Atlanta mu ne ko rek mu commencé di jooy man maay yaayam te duma toppatoo duma yónnee duma jox xaalis di jooy yu metti gis nga sama copine boobu boo ko gisoon tey dana la nettali lii ma la wax benn mère moo ko yóbbu ca kër ga moom sama tante muy jooy yu metti foofu di wax umu duma defali umu duma defal mu doon kooku ne ko mii parce que moom ba tey gëmu ko mu laaj ko turam laaj ko naka lañ ko mënee jox ko numéro bi muy génn ne ko wax ko na ma woo nu mu gën a gaawe xam naa ko yaayam kooku ne ko tata ma foo ne da nga ne yaayam mu ne ko man maay magu yaayam bi ko yar mais umu ki ko jur dëggantaan man xam naa ko après sama copine bi woo ma même ma wooye mu ne ma yow dafa am ku fi ñëw mu ne dafa xam sa yaay dëggantaan nee na sax moom sa yaay la si yow doo ko toppatoo après mu may yedd mu ne ma même bu dee benn 30 000 boo koy jox loo koy jox loolu du la wàññi dara maire bi daaw ma toog États-Unis di ko yónnee xaalis waaye saa yu ma demaan Sénégal lu ma am danaa ko jox te après loolu bien que chantage na ma dem Sénégal jóge Sénégal ñëwaat ba waxtu bii may wax ak yow lu ma am dama ko koy defal bien que bugguma sax di gis kanamam ci ay doomam laa koy jaarale suñu nee musu ma ko defal wala benn yoon laa ko defal ci weeru koor gii passé loolu du ay wax la rek waaye du dëgg man ma jël numéro bi ma woote bi ma wootee beneen femme moo ma wuyu femme boobu man xamatuma turam mais ngir yàlla laa war a soli bu fekkee ne yaa ngi may dégg te yow xam nga ne man lii may wax dëgg la ak moom loo ko xam wooteel nga seede ma te yàlla rek a tax ma woo femme boobu mu wuyu ma laajte sama tata Mariam laay laajte mu ne ma moom dëkku fi ma ne ko est-ce que daf la sore pour ma wax ak moom mu ne man dëkkuma koñ boobu te guddi na wax ma suba wala kañ nga koy woo ak ban heure man ma dem fa bi mu waxee loolu ma ne ko demain mën naa ko woo mu ne ma non 8h 9h yooyu day teel trop nañ ko pousse kon 10h ma ne ko c'est bon merci balaa 10h pile di jot sax woo naa ko fekk mu ngi dugg ci kër gi moom ma da ngay coupé de maa ngi nii di dugg ma ne ko garaawul mën naa xaar ba may wax ak moom xaw ma ndax femme boobu da ko jox téléphone bi dem wala waaye lii rek bu fekkee ne wax ji na ko seede bu fekkee ne tamit moo ngi rappelé wu ku ko woowoon ne ko États-Unis laay wootee tata Mariam laa soxla mu déplacé wu dem joxe téléphone bi ngir yàlla laa war a sodi seede ma si li may wax parce que fu mu ne nii maire bi weddi na lépp nee na loolu lépp musul am man maa ko jot téléphone muy nuyonte jàpp na commencé lu tax doo ma yónnee lu tax doo ma defal yow mère Sow c'était comme une cousine à ma mère c'est une cousine la ci ni ma ko mën a waxee mais ñun moo ñu yar moo ñu boot moo nekkoon ci kër ga mu ne ma waa dégg naa mère Sow fi mu nekkoon baraak li yaa ko tabaxaat defal nga ko lii ma ne ko mais man mère Sow lu ma ko defal dama koy xeeb ci kaw suuf ndax man moom laa xam ñun ñëpp moo ñu boot ba yow am nga ay doom yoo xam ne moo leen boot waaw ba ma ko tontoo loolu man danga maa war a defal nangam ma ne ko mais attends man dara rek moo tax ma woola te noonu laa ko xam nga man dara rek moo tax ma woola
danga ne xam nga sama yaay mën nga ma wax sama turu yaay oui ou non mooy du la yombee noonu il faut nga may topp di ma take care di ma yónnee defal ma lu ma neex bu sama xol seddee si yow danaa la wax kuy sa yaay. affaire yi ngi avancé de. soo seetloo ndaw si maire bi da ko roof ndengeñ tout le temps su sama xol seddee ci yow. ba nga tabaxal ma wala nga yóbbuwaat ma maaka sax dinaa la wax kan mooy sa yaay. sage-femme bi toujours mi ngi ndengeñ xale bi ci côté boobu. xarit bi dégg nga ko mu wax benn xaritam. lii ñuul ci soo mi kay man dama yaakaar ni moom mooy xarit boobu est-ce que kooku baan lijjanti ngeen ba xam kan la. voilà lijjanti nañu boobu defe naa ni. lijjanti nañ ko man wax na ma xarit bi. bañ ko waroon a interviewé sax mais xam naa ne ak il faut ñaan autorisation ak borom këram ak yooyu. mais dëggal na lii xale bu jigéen bi di wax. moo dox ba yóbbu téléphone bi foofu xale bu jigéen bi wax ak tantam xale bu jigéen jógee bitim réew ñëw fii ànd ak xarit bi dem kër tanta ji. ma demandé congé dem Dakar ma dem toog quelques jours 31 passé le 1er janvier ma dem bi ma demee ma dem sama kër copine bi mu ne ma nañ dem ma yóbbu la ci maire bi ko fi indi woon ñu ànd maire bi wan ñu kër gi léegi après ma daje ak Alpha doomam ci buntu kër gi may fas sama kanam mu xëcc ma ne ma Umu lan la mosuma la gis sa kanam mel nii lan la ma commencé expliquer ko ci buntu kër gi mu ne ma waa noppil baax na kaay ñu dugg si maa ngi ko fekk mu ngi taxaw si diggu ëtt bi yor lu mel ni su ma juumulee satala wala siwo naka laa agsi Alpha ne ko yaay dañ laa soxla mu ko déedéet bu ma sax nuyu man xale boo xam ne du ma toppatoo du ma jox xaalis du ma dimbale waa xamul man maay kan ci moom Alpha ne ko déet yaay kaay toog kaay dugg ci néeg bi toog doomam bu jigéen bi ñëw toog man maa ngi toog si lal bi moom moo ngi toog sama wet sama droite Alpha féetee ma sama gauche mère boobu toog moom ci côtéem ci sama beneen côté sama tante bi Ndeye Sylvie teg ban jàkkaarloo ak man moo ko fàtte mukk Alpha ñu commencé waxtaan Alpha ne ko yaay il faut nga wax mu ne du wax Alpha ne ko yaay il faut nga wax soo waxul man lu ma xam danaa ko si wax mais Alpha ma lay ñaan ci barki sëñ Touba mi nga yaakaar ma yaakaar ko maa ngi lay ñaan nga fàttali ko bu baax li ma la wax jour boobu Tata Marème yow yaa ma ne sa yaay dama ko fekk wàcc génn pause ay 5 heures du matin dégg benn bruit ci ruq bi noonu ci buntu hôpital bi ma ñëw ne kooku tontuwul ma ne kooku mu ne après muy doog a wax 3e fois muy doog a wax ma ne ko looy def mooy dama koy rey bëgguma ko nga tàllal sa yére ne may ma nga jël ma yóbbu ma ci mère Issa foofu laa njëkkee dégg mère Issa nga ne ma sa premier biberon maa ko jënd sa lii maa ko jënd mère boobu indi ñu ci yow commencé di wax ne waaw kon lim la wax dëgg la kon defal ko lii warulaa jomm defal ko lii léegi ma yëkkati montre bu ma indi woon pour Alpha ma jox ko Alpha yëkkati beneen montre jox ko Allé yëkkati benn pochette jox ko Ndeye Sylvie man ne alhamdulilah man Western Union gu ma mës a yónnee MoneyGram bu ma mës a yónnee dama koo denc te yàlla daf maa suturaal ba nga xam ne gis nga conversation boobu noonu maam ak sama tata Marème enregistré wu ma ko woon mais bi ma dellusee mu ëlbati affaire bi ci laa commencé sama appel sama téléphone tey nag ma yëgal leen ko tey sama mbokk bu ma mës a woo parce que ci boobu laa commencé gëm ni ñii kat dañuy wax di weddiwaat ku ma mës a woo na la leer ne boo nee salaamaaleykum ba boo nee nañu fanaan ak jàmm enregistré naa lépp loo wax ku ci ñeme rek ay nañ ca dem tata Marème yow yaa ko wax yàllaa ma tiim yàllaa la tiim mag nga de yàlla suñu borom rek moo xam ndax fii may wax nii ndax danaa fi jóg ndax wax mu sotti yàlla la neex doon xale nag du tax ma ne yaa ma gën a jege déedéet waaye aji nga màkk maa ngi lay ñaan ci darje rasulillah maa ngi lay ñaan sëgam dem nga Kaaba ga te bëgg nga la nga fa ziyaare mu doon lu suñu borom nangu waxal dëgg bi lii ma la wax su fekkee ne am na dara lu siy fen na ma suñu borom jël fii ma toog di wax te lii nga weddi danaa la ko toppee ba yombal xiyaam maaki yow ba bu ñuy jéggi sirat danaa la ko toppee ba yombal xiyaam man Oumou Kalsoum Diallo yaruñu ma ci fen te duma fen. mais l'homme passe partout
yëf yi garaaw na yow mi nekk sur le terrain di dund lii daw lijjanti fee ànd ceeg baan loolu lom gis nga Abba yenn saa yi nga dégg loo xamante ni après tu te dis que ni yow est-ce que du yaa ngi doo commencé liggéey te li ci gën a yéeme Abba lii ba mu jàlleeg léegi xale yi dund lii ci dëkk bi mais dañuy feeñu Abba xale yi dund fi lii ci dëkk bi kenn xamul nu mu toll da ngay tiit sax yenn saa yi mais ma xamal leen ñëpp ñi ngi teg bët maire bee nga xam ne mooy sage-femme bi xama soit sage-femme la xamul mu doon famille yaayu xale bi xale bi dafa yor ay preuve yu bari côté yaayam tantaami ñenn yi ku ko ci woo rek da lay enregistré ngay xas ka ca des ak di wax yu bon ya ca des maanaam yoon na ay bomb yoo xam ne bis bu ko génnee ci côté yaayam di xam naa li muy yàq dina bari moo tax man nee naa ko yii kenn du ko génne boo bàyyil lijjanti li ngay lijjanti mais Abba soo dégloo élément bi ci des dinañ la wax dinañ la expliquer man ak Passepartout li nga xam ne moom la ñu am depuis le début ba léegi fi ñu toll ci affaire ngeen ci toll balaa ñu dem ci élément bi dama laa woowaat bërki démb xaw ma démb ci ngoon di la ñaanaat njekk ci xalaas bi nga am ci man ak sama xarit yooyu nga ni ma Abba maa ngi bëgg a sonn ci ñaan njekk gi waaw parce que fi ñu toll ni sama liggéey bii ma ne la baan sa liggéey bi ku la xam xam ni kafoo ci reewoo ci waaye nit ci li ngay liggéey ci ngay jaamoo yàlla jaamul yàlla ci man nga mayaat ma semaine bii duñu ko génn man ak yow te wax dëgg fa yàlla xam naa ni maa ngi lay xam naa ni maa ngi lay indil ay yeneeni problème mais baal ma ak dëggantaan man du ma ci dugg maa ngi jégalu yoon nekkul ci sa Abba billaahi semaine bii ma tàqali ko ak yow waxal ma ko maire bi ne ko waaw neel maire bi mu may ñu semaine bii duñ ko yegg ak moom semaine bii du jeex te duñ incha allah duñ ko jox ay càmbeem waaw moom lañ naroon a xëy Abba témb pour mu leer rek ñëpp di ko dégg loo ma waxul amul mais ba tey ma continuer di la ñaan njëkk rek te yàlla rek tax Abba parce que 29 jours moo des dégg waaw loolu tamit xam nga beneen xam nga tamit li xalaas la te wallaahi boo ma dimbale ci ñaan gi ma koy ñaan ni njëkk boo ci dimbale yow incha allah yow moom incha allah saay doxal xalaas nañ génn kër jàmm caméra yi ñu ginnaaw waaw doxal xalaas bi ay jaay waaw ay yaa ngi dégg Abdoulaye Diop yéen dimbali leen ma rek mu may ma lii bu ñu paree rek man li ci des yëpp naa ko génn dinañ génn semaine bi dinañ ko génn incha allah di théâtre rek lu ne nga koy def incha allah ay waay ay théâtre rek lu ne ngay def kër jàmm ay jënd appartement Maristes fi muy tourné noonu nan waa léegi ñu déglu toujours umu famille bi yéen ñëpp xam ngeen loolu si man wax dëgg duma fen te amul lu ma ragal a wax mais musuma saaga doo leen musoo leen ne umu saaga na umu xeex na umu histoire la umu àtte nañ ko keroog bañ may saaga sama dëju yaay ci ngeen ni doog a dégg coow ak turu umu ci coow li même ay yëfu ñàkk fayda ay teesante ay wax yu sew musoo leen ma si dégg j'ai toujours été sérieuse écartée ci ay nonsense yu mel nii xamee woo leen ma fen man duma fenkat te sama tëraayu bàmmeel ëllëg gisuma lu ma ko jaral ci kaw suuf ma koy yàq man lu may def ak lu may wax lu nekk dama siy seet yàlla sama bàmmeel laa tiim wallahi alhazim tata Marème yow yaa ko wax te yemoo foofu nag fu ma la jotee téléphone wax nga ci sama dëju yaay dama jóge levée du corps rek yéeg ci kaw dem ndeysaan ci tata Bint di jooy yàlla na suuf sedd si kaw moom tamit ndax ñoom ñaar fukki fan rek lañu rawante ma di ko gërëm nag di ko sant di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana mooy benn nit koo xam ne mësul ŋaan ne ma fii nga jóge wala lii laa soxla si yow mësul am mësuma ñaan 1 franc mësul jéem a xam ci samay problème dara mësul jéem a xam lenn mësul génnee ci gémmiñ gi lenn lu dul Rama Jaxate mooy sa yaay Alpha Sini Diallo mooy sa baay daaw ci sax waxtaan ci cas yu mel nii loolu moom il faut ñëpp a xam ne tata yi may wax moom sama tante Bint Jaxate yal na suuf sedd ci kawam moom bokku ci te li ma ci gën a yéem dama génnee xaalis jox ko ma ne ko tata man nag damay waaj a ñibbi dans 3 jours li ma fi dese bëriwul mais lii laa yor xam naa su ma delloo rek xam nga waxu rafetal rek ma ñibbi si yëgaguma ne xamaguma ne wax na famille bi de yëgaguma ma ñibbi si rek Alpha woo ma ni ma waa sama yaay nee na danga ko ne woon indiwoo Sénégal xaalis bu bëri léegi li nga ko waroon jox ma ne ko ok ma yónnee mu jël ndekete man bi ma génnee kër ga woo na ñëpp di jooy naan dafa ñëw poñe ma di ma laaj ku yaayam te
te Alpha bi may woo di ma waxi xaalis boobu c'était 4 jours après léegi tu t'imagines kii ban genre nit la yow génn naa sa kër nga wax na ko sudul noonu yàq sama der bu pare ëlbatikuwaat di ma laaj xaalis bu ma la waroon a jox te Alpha moom la ko doon laaj te parce que man woote naa ba wax ak moom su j'en suis sûre moom jot na xaalis bi parce que woote naa ba wax ak moom sama dëju yaay biñ demee levée du corps ba ñëw defe naa loolu laa doon wax sànq kii dugg si man dama bëgg sama yaay pour mu leer dama bëgg sama yaay te yàlla tax bi ma wàccee ci suuf am na ñaar ñu mu àndaloon ñu teg ma ci digg bi ma toog ci dëj bi ñoo ngi doog a suuli sama yaay taluma dara léegi la ñi suuli ji woon ñoo ngi raxasu ba tey pareeguñu mu nekk ci sama nopp bi naan ma waaw léegi nag xanaa di nga ma jàppee sa ndey te xam ne maay sa ndey man nga fi am léegi jàppal ne ñeenti doom laa am xam naa loolu tam soo ko déggee ne damay fen ci jour dëj bi Aba ñëpp nag Sénégal ñëpp ngi déglu orienté seen bopp ci li sage-femme bi wax xale bi dañ ma doon bëgg a dugal ci foos yooyu yëpp may xamal sénégalais yi loolu noonu d'après man expérience bi ma am ci sama liggéey bii may liggéey ak say gëstu yi d'après gëstu yi ma ci def ak recoupement yeeg yëpp ak passe-partout fa ma ko yónneeg yéen ñu vérifier yëpp ci week-end bi vendredi jeudi vendredi samedi dimanche nii li ko sage-femme bi wax fausse piste la amul lim ci wax lépp dara amu ci kenn naru ko woon dugal ci foos histoire bi ko sage-femme bi tegal ca kaw début ba fin lépp dara du ci dëgg scénario la bind rek scénario maanaam da ko doon dóor bëgg de récupérer ci moom xaalis moment bi ko sage-femme bi di wax yooyu dem na yooyu noonu xam nga soo déggee mu naan sama yaay dafa feebar 19 ans munul wax toog ci benn place munul woon bouger jamono jooju la sage-femme bi profito naan ko ba nga nii nga juddoo man doog maa xam sa yaay dee ma topp toog ne bëgg di retirer ci moom xaalis mais li mu doon wax xale bi yëpp commencement ba fin dara amu ci léegi nag li nga xam ne moom mooy dëgg gi waxtaan nañ ci ñu ne ndaw si information waxtaan nañ ci nee nañ ko nee moom moo ñu wax nañu xaar bu ñu wax ak moom loolu parce que moom it day vérifier loolu am nañ ci xibaar tibbee ko fu wóor fañ ko tibbee nag waxtaan nañ ko même mi saa yi dañu woon nañ ko wax man ko non mbir mi mbirum jàmbur la ginnaaw ñun dañoo dox gëstu nañ ba am dara teg nañ ko ci ay loxoom heure bu ñu waxee jàllale leen ko ñu jàllale ko mais am nañ ci xibaar yu wér yoo xam ne man jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg gi ginnaaw te gis nga Aba sage-femme dafa retraité mais man damay bàyyi sax piste waxu ndaw si mais sage-femme bi di waxu du sax sage-femme nag en fait du sage-femme mais ñam daan liggéeyee ndóol ca jamono yooyu ñu ci bare woote nañu wax nañ ci moom déjà ci li mu wax nii am na ñoo xam ne fekkee nañu histoire bi xale bi Abass Ndao la juddoo am na ñu ko fekkee nee li mu wax nii dara amu ci waxum foos ba amul boobu mooy benn bi mooy jox nañu yeneen révélation ci moom ci soi-disant sage-femme man j'ai mal parce que 38 ans nit topp di xam boppam comprendre nga yow nga topp ko 19 ans yaayam tëdd 19 ans mënut a wax xalaatal ni yow foofu mën nga faa jaar lii dafa mel ni du jeex tey de non jeexul dañuy toog xaar bu subaa dañu koy yeggali ndax tey du ñàkk ci ngoon gi ngeen amaat yeneen information war ko indi ñu jox ko auditeurs yi nga xam ne lu ci ñëw rek ñu jox ko auditeurs yi allo présidence moo yegg si léegi loolu dañ koy waxtaane semaine bi yëpp incha allah allo présidence yegg si naan nañ leen jox seen wàll